asalaamaaleykum mbokk yu ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen ñeenteelu vidéo tey jii nag ñu fas leen jàngal ba tey ci cours bi di Microsoft Excel maanaam nan ngay def ba mettre en forme sa texte ci biir tableau Excel bi ngir ñu wan leen loolu nag dañuy commencer ibbi benn page Excel benn tableau Excel boo xam ne jotoon nañ ci bind dara par exemple ma bëgg sélectionner kaw gi maanaam ñeent yi donc damay téye sama bouton gauche glisser daal di jëm na li donc sélectionné naa ñeent yi donc ginnaaw bi ma sélectionné ñeent yi ba noppi ma ñëw fii ci onglet accueil moo lay may nga mettre kon en forme donc su fekkee dama bëgg changer couleur bi mën naa cliquer fii rek ci saa si mu daal di changer kon li nga xam ne moom mooy couleur yi gis nga donc ba tey ci onglet accueil mën naa ñëw gis nga fii par exemple boo xoolee suñu texte dafa nekk maanaam centré wul donc mën naa ko centré pour ma centré ko damay njëkk a tànn gis nga fii ci kaw ci suuf la nekk aligné en bas fii ci kaw mooy aligné en haut waaye dama bëgg fii déjà mu def aligné au centre maanaam verticalement léegi horizontalement tamit nga aligné ko tamit au centre donc loolu mooy li ma bëggoon a def tey gis nga su ma dindee aligné au centre dafay dellu à gauche donc gis nga ni mooy centré kaw gi tamit donc ma aligné ko au centre donc mën naa ko def en gras par exemple fii mooy gras soo cliquer gis nga day nekk en gras soo ko bëggee dindi aussi même chose da nga koy bësaat rek mu dañ donc su nekkee en gras bouton bi dafay rester enfoncé mais soo ci bësaatee mu dañ loolu mooy tekki nekkatul en gras donc italique ba aussi même chose donc mën nga ko dindi comme nga def ko boo ko bëggee souligner da ngay bës nii wala nga dindiwaat fekkee bëggoo ko souligner soo bëggee yokk taille bi tamit mën nga ñëw fii par exemple taille bi gis nga di yokk xool taille bu la neex nga def ko par exemple 12 ñaar yi aussi daf lay may nga yokk wala nga wàññi taille automatiquement par exemple bouton bi sooy bës day yokk taille bi bouton bi day wàññi taille bi automatiquement donc leneen li nga xamante ni aussi dina baax ngeen xam ko mooy wàllu police bi maanaam bindin bi mën nga changer par exemple boo jëlee Arial gis nga ni changé nag donc fii mën nañu wàññiwaat tuuti police bi voilà donc kon jàngal nañ leen nan ngay mettre en forme kon sa texte maanaam boo ko bindee ba noppi nan ngay changer police bi nan ngay changer taille bi soo ko bëggee def gras wala italique wala nga changer couleur bi wala sax nga centré ko donc couleur yi tamit maanaam boo fàtte naa leen a wan boobu fii am na fu ñu jox autre couleur par exemple yii mooy couleur yi ñu la wan nii par défaut mais soo ñëwee autre couleur mën nga choisir couleur bi bu la neex donc da ngay déplacer wala ba gis couleur bi nga bëgg daal def ok kon loolu la ñu indiloon tey ci seen ñeenteelu vidéo ci cours Excel bi ba tey ci seen plateforme Akan Mentor kon di leen wax ne bu leen fàtte abonné aussi ci suñu chaîne